auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le ministre de la Justice, Monsieur le ministre de l'Emploi, chers collègues, honorables députés, distingués invités. Président, ñu ngi commencer par ci weeru koor bi ñu génn baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu sunuy jaamu yàlla sotti ci réew mi jàmm ak xéewal jàppale le président Bassirou Diomaye, le premier ministre Ousmane Sonko et leur gouvernement yàlla may leen succès ci mission bi. mbooloo mi ñu ngi am mbégte mu rëy ak humilité bu rëy aussi di porter loi d'interprétation bi sur la loi d'amnistie bi ñu fi voté woon en 2024. damay am d'abord une pensée di ñaanal maître Khoureychi Ba comme niñ ko fi waxe woon mu nekkoon nit ku baax bokk ci pool d'avocats yi nga xam ni bi réew mi jaxasoowee dañoo jëlal part peuple bi ak ñi nga xam ni ñooy les plus démunis mu nekkoon ci ku ñu ràññee ñu ñaan yàlla jéggal ko xare ko àjjana. ñu ngi profité de l'occasion pour nuyu le pool d'avocats yi nga xam ni ñoo doon jàppale victimes yépp te tey seen ñaari éminents représentants nekk fi muy maître Ciré Clédor ak maître Juan Branco ñu ngi leen di nuyu. et à travers vous le pool d'avocats ji ja Bamba Cissé jiite kook ñoom maître Macodou Ndour ak ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu ak maître Sow. tey dañuy am une pensée d'abord pour ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci xeexal seen réew pour la liberté. ñu xam responsabilité bi ñu teg fii ñun tey xam cër bi nga xam ni yoreel nañ ko le peuple sénégalais bi nga xam ni moom du waa Pastef rek seen xeex peuple sénégalais moom moo renversé l'histoire. am na ku fi toog sànq naan ay délinquants peuple sénégalais bi jël délinquants yóbbu leen palais indi leen assemblée boo woowee ñoonu délinquant yow dañuy am kersa qualifié li nga nekk. tey jii dañuy wax ak ñi nga xam ni ñu bari ci ñoom bis bu doy waar la tey ndax dafa am ay ministres yu fi nekkoon ay membres du gouvernement yu fi nekkoon ay victimes nekk fi ñun ñëpp ñu bokk salle bi te ñoom ñu ngi seen jàmm di wax loolu di wane grandeur ak sacrifice bi ñi nga xam ni ñoo doon xeexal réew mi di témoigner. te may wax yéen ñi nga xam ni yéenay victimes yi te ñu bari ci yéen nekk ci kaw toog fii dama bëgg ngeen xam ni ñaari mbir am ngeen ko te dootul dañ te boo gisee ñu mën a toog ak ñii te dóoruñu leen gaañuñu leen malgré li ñu def c'est parce que mérité wu ñu suñu colère il le mérite même pas. parce que ñun ku yàlla di xeexal da ngay moytu di fayontoog melentaan da nga koy moytu. parce que ñun dañoo nekkoon ci situation bu xaw a jafe peuple sénégalais ay grands hommes politiques nekkoon nañ fi mener ay combats peuple bi yóbbu leen pouvoir ñun suñu situation le peuple nous a porté le peuple Babacar Ndiaye honorable wax na ko moo amnistie lu raw amnistie la defal ndax ki ngeen woowee terroriste woowee ko force occulte mu jël ko teg ko ci palais bi ni moom laa wóolu ci Sénégal loolu doy na pour désaveu. leneen li nga xam ni moo ci nekk te moo tax waruñu topp ñii fii tooguñu fi pour fayantoo tey ñun yàlla dafa def te yéen laay waxal yéen ñi nga xam ni vous êtes les victimes les combattants de la liberté am na loo xam ni am ngeen ko te xaalis du ko jënd te dara du ko jënd. quand les livres d'histoire dañ koy bind ci Sénégal ñii li leen dal bu ngeen ko xamoon da ngeen leen di ñaanal yërëm leen du ngeen fayantoog ñoom. parce que fii ak 10 15 20 30 ans quand on parlera de l'histoire du Sénégal ku ne ci ñun sa doom ak sa sët dina dem école jàng événement yi ni la papa wala maam ban camp nga bokkoon bi sénégalais di xeex seen liberté te jàpp naa ni ku ne di nga fier bis boobu ni maa ngi woon ci camp ñi doon xeexal peuple bi am na ñoo xam ni dinañ rus a wax bokk nañ ci camp APR wala Benno Bokk Yaakaar moo tax ma ni la ñii jar ñoo fayantoo lan moo xew ba indi loi bi 2011 dégg naa li ngeen fi wax yéen amnistie dalee na dal avant amnistie bi parce que ay yéen ñëpp ñi fi nekkoon ministre Benno Bokk Yaakaar yéen ñëpp autant que vous êtes
ñi fi nekkoon ay député def naa 5 législatures 10 xam nga lu leen fi teg 2011 le peuple sénégalais s'est battu mu am 14 morts ñu taal ay kër taal ay bus dàq fi benn ministre boo xam ni dañ ko bëggoon lyncher publiquement moo tax yéen ñëpp ngeen nekkoon fi ay ministre ak ay député Thierno Alassane Sall Aïssata Tall Sall ay nit ñoo xeex ñu rey leen dëkk bi tàkk ngeen leen di woowee des héros et des libertés tey ngeen bokk kambee bëgg nit ñi ay délinquants lañ ay terroristes respecté leen ñiy xeex pour leur liberté parce que liberté boobu ñooñu faatu woon moo tax ngeen toog fii da ngeen gaaw fàtte fii ngeen toog assemblée vous avez donné 10 millions à chaque victime Maître Sidiki Kaba vous n'avez pas de mémoire parce que da ngeen a gaaw a am amnésie vous avez donné 10 millions pour chaque victime tey ngeen ni même victime yi amuñu droit à une indemnisation te fii ngeen toog jox leen 10 millions damay ñëw ni la événement yi xew laa bëgg a ñëw rapidement pour ñu comprendre. Sénégal honorable s'il vous plaît monsieur Diaw mag warul wax yenn yi mag warul wax yenn yi buñ la tontoon say doom lan la ñuy xalaat noppil ngir yàlla bàyyi nit ñi ñu liggéey bàyyil perturbé bi arrêtez quand même. damay ñëw wax ce qui s'est passé réellement ba indi loi d'amnistie bi parce que rappeler le contexte dafa baax bu ñu nekkee ak yéen bi ngeen jiiñee benn homme politique dans la tradition bi ngeen am di éliminer ngeen am lu ngeen ko jiiñ tuumaal ko l'histoire donnera raison à qui que dossier ba taxoon ngeen di sonal nit ñi faat bakkan yi fan la mujj ci corruption de la jeunesse yéen a ko disqualifier seen bopp ci koo xam ni teewul donc jaru ko woon. Dès le lendemain, le ministre de l'Intérieur Antoine Diome daal ni ñi doon xeex dafa am ay forces occultes yu leen infiltré identifié daal ni day dénoncer des actes de nature terroriste foofu ngeen commencé seen rhétorique bi leen permettre après état d'exception bi ngeen am ak le permis de tuer fan ngeen ko jëlee ngeen bind benn mémorandum bi ngeen bind sur les événements de mars yéen a ngi ko publié avril muy document 24 pages boo xam ni kan moo ko c'est un document officiel du gouvernement sénégalais parce que c'est l'unité d'impression de la présidence moo yore copyright bi donc document officiel ngeen wax ci ñaari mbir bi Antoine Diome ne dafa am ay forces occultes le 4 avril les forces de défense et sécurité weddi ko ci ngeen commencé abandonner FDS yi ndax dans ce document à la page 6 et 7 li ngeen ci wax lu leer la da ngeen ni musu leen jox ordre kenn mu tirer sur les manifestants fa ngeen njëkkee commencé seetal seen bopp à la page 6 dem leen ci à la page 7 de ce document ngeen ni yéen de da ngeen ni mettre en place une commission d'enquête ana commission d'enquête ba c'était en 2021 ñu passé 2021 on arrive aux événements de juin 2023 foofu am solo parce que c'est un tournant aussi ñu def conférence gouvernement premier ministre Amadou Ba jiite ko Ismaïla Madior Fall toog ministre de la justice ministre de la défense nekk fa Abdou Karim Fofana nekk fa et le ministre de l'intérieur Abdou Karim Fofana ni les nervis c'est des gens qui voulaient défendre leur quartier loolu la wax c'est des gens qui voulaient défendre leur quartier bi ñu leen acculé Antoine Diome defaat déclaration le 4 juin daal ni waxoon naa y avait des forces occultes et des nervis ci dëkk bi ñoo xam ni ñoom ñoo tiré sur la population ngeen may weddi tey gis ngeen ko on a vu les images à la télé maître Aïssata Tall Sall daal di dem parlement européen ñu yabal ko fa mu ne Sénégal li fa xew laa leen di nettali ñu ne ko lan la devant le parlement européen mu ne sa population son peuple bi nekkoon en révolte en réalité et ce sont ces termes dafa am ay forces yu leen dugg tapis dans des mouvements salafistes qui veulent s'emparer du pays et mettre à terre la République contexte bi dafa am solo pareegu leen ngeen dem bind un livre blanc histoire dafa baax ñu koy rappeler lépp li may wax ay documents la livre blanc sur les événements de juin bi ngeen demee lan ngeen wax il y a des forces occultes
yoo xam ni ils ont tiré sur les manifestants ils ont tiré sur les forces de l'ordre yéen a ko bind yéen a ko wax mais ngeen teg ci mbir mu xaw a doy waar bi ngeen pare ngeen ni y a eu que 15 morts on est en 2023 dans un document officiel du gouvernement tudde ko livre blanc sur les événements de juin ngeen ni y a eu que 15 morts lii mooy le contexte lu tax ngeen voté loi bi baax taxul déedéet da ngeen a xëy reporter élection président Macky Sall dafa reporter élection devant la pression de la communauté internationale parce que li mu doon liggéey moo doon 3e mandat ñëpp xam nañ ko musuñoo publier laaj bi mu laaj conseil constitutionnel ni ko ndax mën naa def 3e candidature conseil bi ni ko déedéet mënoo ko mu reporter élection yi daa di dem woote dialogue Pastef demul cohérence su Pastef demul ci dialogue ba lañ ni day def amnistie biñ ñëwee mu ne day voter amnistie waa Pastef ni ko ñun ñu ngi lay déglu ci sa amnistie yaag sa dialogue demuñu ñun reporté wuñu ay élection amnistie bi ngay voté lu leer lañ lay laaj lan lañu wax sur les crimes de sang parce que au début li mu ci bëggoon def c'était d'abord les crimes économiques gars yi ni leen Covid bi du ci bokk de moo tax ngeen bind loi bu bon dinaa ci ñëw tuuti may rappeler contexte bi ba pare donc bi ngeen ñëwee ngeen xam ni reporter élection foog ngeen teg dara ci table bi il fallait des mesures d'apaisement loolu moo tax te lu tax mu teg amnistie bi en attendant la décision du conseil constitutionnel parce que li mu bëggoon mooy te voteel ngeen ko mu toogaat 1 an ba le 15 décembre 2024 bu toogoon ba 15 décembre 2024 ci la doon permettre mu gagner 1 an de présidence mën a préparer la relève te bu boobaa lu mu ñu diggoon dinañu nax lii mooy contexte bi saraxuñ leen ñaanuñu leen santuñu leen bi ngeen ko indee question bi ñu leen posé commission moom lañ leen posé fii en plénière est-ce que les crimes de sang ci lañ bokk du haut de quelle autorité xamuñu ko madame la ministre mii fi teewoon dem commission ni acte de torture bokkul ci loi bi ñépp dégg ko c'est dans le rapport de la commission c'est un élément factuel yàlla ci baaxam indi lu tax problème interprétation am ndax coow li yàgg naa bëri mu dem 7TV bërki Dembo Njaay ku mu neex nga dem seetaan mu ne les actes de torture li ma waxoon du dañ elle est constante dans ça acte de torture yi bokkul ci loi bi waaye ñi ñu rey ak ñi ñu faat ci la bokk aveu weesuwul loolu ñu ne ko defal ndànk yow devant un juge lan moo indi interprétation te abrogé wuñu mais benn juge mënu la xam ni ngeen tëggee loi bi lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkul ndax yéen ni ngeen bindee loi d'amnistie bi baaxul amnistie loi bi juróomi article ngeen ci sànni fàtte ngeen sax ku bëgg am na koo xam ni sañ naa wax bëgguma amnistie loolu la ñuy wax le droit à une révision bu la neexee nga ni bëgguma amnistie man j'étais innocent ñu ubbiwaat sa procès da ngeen koo fàtte ci texte yi ñun waxuñoo ak yéen en réalité on parle avec le conseil constitutionnel parce que dégg naa ñu bëri ñu ne da ngeen waroon saisir conseil constitutionnel ngeen laaj lu ñuy laaj conseil constitutionnel da ngeen a fàtte ni conseil constitutionnel wax na ci amnistie avec la loi Ezzan mais du ngeen lire texte yi ñu bind du ngeen lire décision yi du ngeen lire sax texte yi nga xam ne yéen a ko produiral seen bopp conseil constitutionnel dafa ne gouvernement législateur am na droit un pouvoir illimité xool ban crime lay dugal ci amnistie lu ko neex la ciy def loolu la wax en 2005 ñu ne ko ah bon mu ne waaw am na droit def ci lépp waaye nag waroo leen a fàtte le droit des victimes ndax amnistie lu mu effacé je parle sous le contrôle de monsieur le procureur monsieur le ministre de la justice infraction pénale mais pas action en réparation civile bokk ci donc loolu yëpp da ngeen koo fàtte ci texte bi bindal ngeen ñu benn texte boo xam ne lii ngeen ci bind ngeen ni mars 2021 ba février 2024 lépp loo xam ne xew na fi ñu mën ko qualifier de crime wala de délit wala de crime mooy lu ñu la mën a tëj fukki at ak lu ëpp ak lu ñu la mën a tëj ba fukki at ñu ne loolu lépp amnistie nañ ko mooy article 1 ñu ne waaw mais boo nee lépp mën nañ ko amnistier quand ça se rapporte à des manifestations wala mu am motivation politique loolu day impliquer les crimes de sang même si nee nañ tey xamuñu lan mooy crime de sang mais ñëpp xam nañ ko liñ ci jublu ñu ne loolu leerul
ñun la taxoon ñu voté wuñu loi bi ci la ñuy dellu si waat ñu ne ñu non mënoon ngeen ko abroger lu tax abroger woo leen mais abrogation c'est un terme juridique boo xam ni bañ koy wax voté guñ loi bi mais boo demee ba voté ko mu am ay effet monsieur le ministre de la justice xam na lan la ñuy defee amnistie da ngeen defoon ni dañ bëgg a protéger suñu bopp képp koo xam ni avant amnistie bi moo tax nga génn kaso kenn mënatu laa delloo kaso parce que bu ñu amnistier le procureur day def réquisition au juge d'instruction ni ko jëlal une ordonnance de non-lieu bu jëlee ordonnance de non-lieu kenn mënatul ubbi loolu donc ñun mucc nañ ba pare bu doon dañoo bëgg a mucc ku peuple bi def lu mag amnistie lan ngay doyee amnistie bay làqatu dinañ leen wax lu tax ñu ubbi ko ku mel ni Pape Abdoulaye Touré dafa am ay actions yu ubbeeku woon suñu bàyyee abroger l'abrogation n'a pas d'effet rétroactif dégg naa ko fii wax bu dul loi pénale plus douce nan ngay waxee benn règle day rétroactif mënul nekk ñu ne leen amul kenn koo xam ni dinañ bàyyi mu mucc ci action ñu ubbi ñi ñu faat am na des actions qui avaient été ouvertes ñu ne loolu yëpp ça pose des problèmes juridiques mais plus grave encore te looloo taxoon ñu rejeter la proposition bi nga xam ni l'honorable député Thierno Alassane Sall dafa bëggoon a def un peu du chapardage politique parce que loolu c'est de la piraterie parlementaire nga xam ni ñun dañuy bëgg dara nga ni xaaral ma jéem leen ci jiitu te amoo les moyens xam nga lu mu bëgg bu ñu abrogé da nga koy laaj les gens de la société civile yi wax bind loi ni nañ abrogé yomb na mais da ngay wax conséquences yi lan la pour le juge soo abrogé bu ñu xëyee suba procureur ci ban pouvoir lay fondé wu pour ne les 2000 yi nekkoon ci kaso bi na leen gendarmerie ak police rëbb ci dëkk bi ñu delloo leen dañ leen di delloo ci kaso yi génne ñi nga xam ni ñooy agresseurs yi ak ñooy criminels yi fa nekk boo nee da ngay abroger il faut nga wax les conséquences pratiques ñi nga xam ni dañ leen condamné woon yàlla def amuñu temps def appel parce que ñoom bi ngeen yéen da ngeen doon raaf ku ngeen jàpp bu ñu koy jugé bu tëddee 3 mois ngeen condamné 3 mois bu defee tëddee 6 mois ngeen condamné 6 mois pour mucc mais kooku il avait 1 mois pour faire appel boo abrogé droit d'appel am boobu day dellu si waat après 1 an lan la ci teg si wax est-ce que da nga ko préciser est-ce que yéen xam ngeen ko en droit ngeen defoon ni ñun lii ñuy def ragal a tax lu ñuy ragal voilà ce qui s'est passé looloo tax abrogé wu ñu ne crime de sang yi ñi ko def du ñu mucc démb du ñu mucc suba loolu lu ñu koy defee on interprète lan mooy interpréter mooy nga jël ab loi ni du ma ci yokk du ma wàññi ginnaaw loi bi ni ñu ko bindee leerul te ministre de la justice dafa créer benn hiérarchie boo xam ne nekkul ci texte bi moo ko def te moom du juge mu ne acte de torture ci la bokk mais meurtre ak assassinat bokk ci ñu ne ko foo ko teg te boo demee constitution article 7 droit à la vie moo jiitu torture mais ki ñu rey torturer ko nan ngay choisir da nga naan ko ah dee nga torturer nañ la comme que torture dugg na dee bi day tëb da nga affaire bi du supermarché c'est pas à la carte c'est pas à la carte du yow yaay choisir droit à la vie elle est sacrée article 7 dafa ni droit à la vie la personne l'intégrité physique inviolabilité de la personne après la soog a ñëw ni bu kenn laal intégrité physique am bu ko kenn mutiler donc avant torture droit à la vie moo jiitu droit à la liberté moo jiitu donc yow mënoo établir la hiérarchie léegi ku saisir tribunal boo ñëwee tribunal juge bi danaan bi nekk Bignona ñu ne lu tax ngay interpréter te juge waxaguñ juge Bignona su gisee texte bi danaan man xaw ma lan moo bokk ci amnistie bi lan moo ci bokkul ah man de jàpp naa amnistie am na tëj juge Thiès bi ni déedéet man jàpp naa amnistie amul ci cas bi ubbi mu am dissonance jurisprudentielle gën a compliqué ñu ne avant justice di ci prononcé wu kaa ñu leeral Sénégal dafa ratifier ay convention internationale convention contre la torture déclaration universelle des droits de l'homme nga xam ni ci constitution bi la nekk charte africaine des droits de l'homme suñu préambule la nekk pacte international des droits civils et politiques loolu lépp consacré